xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Farba Ngom ginnaaw bañ ko tuddee ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 125 milliards de francs CFA tey ginnaaw ba ko juge d'instruction bu nekk ci pôle judiciaire et financier dégluwaatee ci lu tolloog juróom benn waxtu mujj naa jël ndogal daal di koy placer sous mandat de dépôt. waaye nag ci mbir moomee lu jaaxal sénégalais yi moom mooy que ne dëkk bi dafa daal di continuer daal di ne tekkaaral ndax gisuñ benn partisan wala sympathisant bu Farba Ngom bu wàcc ci tëli bi daal di amal akub manifestation. li ni mel moom moo sabab ñuy samp laaj daal di koy jëmale ci ana Moussa Bocar Thiam mi nga xam ne barki démb ba waa APR di daan amal akub conférence de presse da doon aalu di daan wax que ne ku laal Farba Ngom moom ci wàllu boppam mën ngaa daal di yóbbaale nafsoom. ba tey ñu daal di samp laaj daal di koy jëmale ci ana Mamadou Lamine Massaly mi nga xam ne tamit keroog da doon wax ba baat bi di waaj a dee te waxoon que ne képp ku laal karawu Farba Ngom di nga ko daal di diggaaleeg moom. ba tey ñu daal di jaaree foofee daal di samp laaj jëmale ko ci ana Pape Malick Ndour mi nga xam ne demoon na ba Agnam di dëkkukaayu Farba Ngom daal di fay jox kàddoom que ne ku laal Farba Ngom di nga ko diggaaleeg moom. si li ni mel nag taxawaayu waa APR ngir soutenir Farba Ngom képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne ñàkk solidarité bi amoon APR ba ñuy nekk ci pouvoir bi moom moo continuer di am ginnaaw bañ nekkee ci opposition bi. parti APR kenn si ñoom musta nangu keneen daal di koy jiital ku président Macky Sall kenn si ñoom musta wekk kenn si ñoom du rey boppam mu ko ci cause keneen. li ni mel nag moom moo sabab képp ku leen songu mën nga leen a daan. donc lu leer ba am moom mooy que ne Farba Ngom daa jàppe woon alal bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk defoon ko alali boppam te lu leer ba am moom mooy que ne les pots cassés dina ko daal di fay moom kese. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.